seen taxawaay rafet na waaye du ngeen doon def benn def multiplier leen ko par 10. saa bu jamono tolloo fii ñuy fàttaliku ay kàddoom moom Ousmane Sonko malgré jafe-jafe yi nga xamante ni moo ngi koy dund depuis bi nga xamante ni dugg na ci politique ba léegi façon mettital bu ci nekk état bu Sénégal teg na ko ci kawam mel ni rek moom Ousmane Sonko dafa am ay loi ci li nga xamante ni mooy code pénal bu Sénégal ak constitution Sénégal toujours rek ñu gis jalgati loi jëme ci côté am mel ni dafa am ay loi yoo xamante ni dafa nekk spécial rek pour Ousmane Sonko loole lépp it ñu mën cee andi ay misaal waaye saa bu jamono ji ñëwee rek toll fii ñu gis ko mu am détermination ak gëm yàlla bu mat sëkk moom Ousmane Sonko loolee waral ñuy fàttaliku ay kàddoom discours yu fort yoo xamante ni mu ngi ko yëkkati woon avant élection 2019. parrainage bi ñuy wax gis nañ ni tey ay milliers fiches remonté na ñëw jóge ci région yépp ak Dakar dañ leen assigné woon objectif 800 000 waaye li ma gis tey yokk nañ ko 1 million. tey jile ñu toll ci collecte parrainage lu mat ñaar téeméeri candidat wala lu ëpp ñaar téeméeri candidat kenn ku ci nekk jot nga sa fichier de parrainage ginnaaw bi nga xamante ni moom kii di Ousmane Sonko ñii di DGE direction générale des élections doon koo bañaloon kat ni duñ ko jox li nga xamante ni mooy fichier parrainage ginnaaw caaxaan yi nga xamante ni moom la état du Sénégal tëggoon ni kat moom Ousmane Sonko dañ ko génn ci li nga xamante ni moom moo di fichier électoral bi maanaam nekkatul électeur loolee moo tax mënta fal te ku mënta fal kenn du la fal ginnaaw bi nga xamante ni ñii di ay avocat Ousmane Sonko yóbbu nañ ko ca Cour suprême ngir mu àtte leen Cour suprême dal di fekk ci état bu Sénégal ginnaaw ba mu xam lee ni kat Ousmane Sonko niñ ko génnee ci liste électorale yi jaaduwul waaye kat mënuñoo bañ a def lu dul rek li neex Macky Sall loolee waral ñu dal di ni kat décision bi nga xamante ni moom la direction générale des élections jël muy rek génn Ousmane Sonko ci liste électorale yi loolee lu jaadu la waaye niñ koy faral di waxe am na ñoo xamante ni toujours ñu ngi sàmmantu ak seen aqulaayu taala ak seen ngor ginnaaw bi nga xamante ni ñoom avocat yi Ousmane Sonko daal dina ñuy saisir tribunal grande instance bu Ziguinchor ñu fekk fa juge bu am diine bu am ngor boo xamante ne aqulaayu taalaam lay àtte moom Sabasy Faye mu dal di neenal yooyu la pexe xam ne ni kat moom kii di Ousmane Sonko ni ñu ko génnee ci liste électorale yi nekkul loo xamante ni lu jaadu yoon la kon état du Sénégal nan delloo Ousmane Sonko lépp loo xamante ni ay droit am la ba tey jii Ousmane Sonko jotaat na ay droit ngir rek ñu delloo ko ci li nga xamante ni moom moo di fichier électoral bi loolee waral na nag moom kii di avocat wu Ousmane wala boog mandataire wu Ousmane Sonko di Ayib Daffé niki barki démb mu dem fële ca DGE ngir jëli li nga xamante ni mooy fichier électoral waaye dafa mel ni kat kii di directeur bu DGE jotagul ndigal ci Macky Sall wala ministre de l'intérieur rek ngir mën a woo àddu ci mbir moomee ñu xamal ko barki démb ni ko kat tey jii duñ recevoir kenn waaye itam Ayib Daffé découragé wul niki tey jii ci àjjuma bi mu delluwaat fële ca DGE ngir rek récupéré waat ji li nga xamante ni mooy fichier parrainage yu kii di Ousmane Sonko waaye dafa mel ni ba tey rek DGE dañ koo bañ ngir jox ko fichier de parrainage boobule. dem leen fekki sénégalais yi fi ñu nekk dem leen fekki sénégalais suñu ne wax leen ak ñoom lire leen livre bi approprier leen ko dem leen gis baykat yi dem leen gis nappkat yi dem leen gis mbindaan yi liggéey ci biir kër yi ndax ñoom ñëpp a ngi ci livre bi dem leen gis mécaniciens yi coiffeurs yi wax leen lan mooy seen cër ci Sénégal ak lan lañ leen fait voir loolu tax professeur ne je fais beaucoup de social waaye am réew dañ koy peccoo dañuy fexe ba ñi war a bokk ci réew mi yëpp gis seen bopp ci réew mi. mu doon soññ bu baax a baax ñi nga xamante ni ñooy patriotes yi toujours rek ngir ñu gën a concentré wu ci li nga xamante ni mooy seen objectif te it bañ a faale li nga xamante ni mooy yenn détails yi rawatina gën a sensibiliser ñi nga xamante ni ñoom ñooy sénégalais yi ñu maytu bu baax a baax ñi nga xamante ni dañ leen di fal ay at yu bëree bëri duñ leen faale duñ leen respecté. waaye saa soo xamante ni rek lii di élection mu ngi jub si rawatina élection présidentielle ñu dugg ci àll bi ngir rek di leen dikk ak di jël
alalu askan bi di ko pasaree ngir buñ leen falee ñu fàtte leen ba élection waat. waaye mën nañoo wax alhamdulilah ginnaaw ba nga xamante ni Sénégal yi ëpp léegi yeewu nan ndax moom jëmm ji di Ousmane Sonko. ba ci sax yenn village yi nga xamante ni bokk nañ ci ñi gënoon a yomb ndax gis nañ ci collecte de parrainage yi ay candidats yoo xamante ni ñu ngi sonn di wër di yàq deru Pastef ñenn ñi di dem sax bay xam ne ni moom Ousmane Sonko mënatul a bokk. ñi ànd ak moom ñu ngi jàppale ñeneen ñëw leen ngeen parrainel nu waaye jeunesse bi rawatina askanu Sénégal ñu ngi lànk bañ ba kandaare te seeni électeur ñi nga xamante ni ay soppe Ousmane Sonko loon lànk di déglu parti bi di Pastef ak ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko luñ wax rek ñu ni leen ñun kenn la ñuy parrainel suñ identité ci suñ électeur kenn rek lañ koy parrainel mooy Ousmane Sonko moom la ñuy xaar mu jot fichier de parrainage am ñu daal di koy parrainel. loolee bokk na ci li waral ñii di waa DG lànk ngir rek bañ jox kii di Ousmane Sonko li nga xamante ni mooy feuille de parrainage am fichier parrainage am ñu jox ko mandataire bi di Ayib Daffé ngir xam nañ ni kat bis buñ ko joxee ban partagé ko ci Sénégal dinañ gis luñ musta gis fii ci réewum Sénégal ndax ay millions doomu aadama ñu ngi taxaw di xaar yore seen parrainage di xaar rek fichier Ousmane Sonko ñëw ba ñu jox ko. waa diaspora ñoo ngi rafetlu seen liggéey bokk na ci li ngeen di liggéey mooy yéen a ngi def taxawaay bu rafet gannaaw massification bi ngeen di def yéen a ngi mobiliser des fonds di ñu ko envoyer pour nous permettre d'être opérationnel ñoom leen di ñaan ngeen yokk taxawaay bi. wax ji mënta jeex te doon jeexale fi mu ko jeexale moom Ousmane Sonko ñi nga xamante ni ñoo di waa diaspora bi. ñi nga xamante ni ba sénégalais yi di umpale kan mooy Ousmane Sonko ñoom ñii dafa mel ni rek ñoo wax sénégalais yi jëmm ji ngir rek ay layifeur yoo xamante ni ñu ngi def lépp luñ man waaye ay organisation yu bëri fenn fu ci nekk ci diaspora bi di mobiliser wu di yëkkati seen alal di yónnee fii di Sénégal di jox ndaw ñuy mën di pass di dem di fekkee ci li nga xamante ni moom mooy dajey Pastef yi ak it di def seeni live toujours di gën a ñee ñi nga xamante ni ñoom ñooy askanu Sénégal kon ñoom itam kenn demul ñu des loolee waral moom ki di Ousmane Sonko ci kàddu yooyu muy yëkkati cant boo xamante ni daf leen ko jagleel spécial ngir rek taxawaay boo xamante ni am nañ ko ci mobilisation waaye itam ay collecte de fonds waaye niñ koy faral di wax paakalum ñaw du tee nga daas kon ñuy ñaan rek ñu gën a yokk li nga xamante ni moom moo di taxawaay bi moo xam diaspora rawatina ñi nga xamante ni ñoo nekk fii ci réewum Sénégal rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñooy jeunesse bi surtout la JPS ñu gën a dugg ci askan bi gën leen a expliquer li nga xamante ni moo xew waaye it gën a ñaax ñi nga xamante ni ñoo téye seen i carte d'identité ak seen électeur rek ñu gën koo téye fexe ba bañ koy jox kenn amul dañuy leen di financer amul dafa am ay organisation yuy jàppale di leen jox xaalis wala yu demee noonu nan xam ni kat fii ak 2024 di jot kenn ku ci nekk li la war mooy sa carte électeur nga dal di koy téye denc ko fu wóor ba sax nit du am accès ngir rek dem di ko jël ngir mën a récupérer li nga xamante ni moom mooy say information bu parrainage Ousmane Sonko génnee nga dem parrainel ko toog xaar élection le 24 février 2024 nga dal di mën a bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy fal moom kii di président Ousmane Sonko jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah